léegi lañ ma koy wax maanaam ku ñëwoon ngeen liggéey ba doon ma wax ne ma suba dañu war def ci dëkk ci jërëjëf na ngeen def ana waa kër gi yëpp jërëjëf Bakar jërëjëf sëñ bi waaw na ngeen def jërëjëf xam naa kon da ngeen a fekk ñu toll ci wàcce kaam yi sotaale ko ci incha allah jërëjëf ndeysaan na ngeen def salaamaaleykum jërëjëf maa ngi déggante man ko ñëw ngeen ba muy nett sax naan ba mu nett ba nit boobu ñu ak na ngeen ñëwee woon ngeen waxtaan man na ngeen def sant jaar na rek jërëjëf kon yéen a ngi ci waajal ñu ngi ci waxtaan di nuyu sëriñ bi sax bokk ak di jaare suñu mbokk yi suñu lépp ñu ngi daal di nuyu lool ndax ñoo ngi wuute dem bàyyi mbàkk keroog bi Cheikh Moussa Kër mu jëlee sëñ Omar Ngaabu sëñ Mor Soxna la ko boole moo fi nekkoon sëñ Mor Soxna daggaloon ko fii mu jege ko lool. waaw loolu kay kii am na ku ma ko wax ne ma. sëñ bi di waxtaan bii rek. dama ko wax ne ma sëñ Mor Soxna. moo leen daal woon fee. mu ne moom moo tax ànd bi yàgg. bari ngay wax sëñ Mor daa mujjoon ne ko fii dafa xaw a jege ville bi. daa bëgg a dem si àll ba ndax ville bi lépp yàgg ko la ko jógee. te la ko yóbbu sa fu mu jëm. kon nag suñu picc bi moom la sëñ boo xam ne. sëñ Tuubaa sëñ Tuubaa kon nag ñu ngi leen dénkaat Mbàkke di la dénk njëlbeen ak njaboot di la ñaan nga ñaanal ko bis bi nga xam ne sëñ Tuubaa ak cant la woote woon ndax ba muy jébbal sëñ Tuubaa dana ko woon dama sama bopp lu la sëñ Tuubaa lu la yàlla fay nga sédd ma ci sëñ Tuubaa ne ko dinaa ko laaj suñu dox ñetti jéego julli ñaari rakka dindi kaale yi ne ko ndongal yi waxaatal li waxoon moo ko jox la sama bopp di la liggéey ba faatu lu la suñu borom fay ëllëg nga sédd ma ci mu ne ko suñu borom nee na ma nangu noo tudd moo ne ko njugo xëri mu ne ko Omar Afdalu mu tudd fekk nga ko Seydina Omar fekk moom xéewal yooyu mu diglante nag moom nag xañ na ba mu demee bay génn àdduna suñu borom daf koo wan moo tax mu ne nan ñëw sant la ko yàlla ci xéewal yi mu ko defal te jaar ko sëñ Tuubaa kon nag xéewal yooyu la ñu sëñ bi wax ne yaay sëñ Tuubaa dañ koy fedd li fedd li kóllëre ci ñaan nga ñaanal xanaa ñu dellu bampuwaat suñu wax jar ndax ndénkaan dafa foor dañu masa tëdd guddi ñu ne ñu dénk nañ la Mamour Ba ñëw naa fi nekk na ko ngeen dénkoo ko kon nag ñu ñaan nga ñaanal rek yàlla sàmm ba mag ñi yaakaar ñu am ci ñu bañ des daal moo doon kàddu xam naa bu génne masal ñu soññal ñu xale yi am mooy suñu sàmm bu waaw jërëjëf wax jërë ngeen jëf jërëjëf waaw ñu ngi leen nuyu bu baax a baax rek ci turu Serigne Cheikh ak ci turu mboolem njabootu Maam Borom Sam yëpp di am mbégte mu yaatoo yaatoo ci teew gi ngeen teew ci seen kër ndax diggante Serigne Omar Diop ak kër Serigne Mor Diarra bu ñaari kër benn kër rek la ndax ñoom ñëpp kenn ku ci ne ci toolu Serigne Touba nga doon xëy ci tool kon bu fekkee njabootu Serigne Omar dañuy waaj bisu Serigne Omar di am dox buñ ciy dox ngir santale ko yàlla ci bis boobu nga xamante ne bii ci sant ba mu doon santale suñu borom ngeen sowee si fii ci buntu kër Serigne Mor Diarra ci turu Serigne Cheikh na ngeen xam ne mbégte bu yaatoo yaatu la ci am mbégte bu yaatoo yaatu am na ci njaboot gi am ndax Serigne Omar kenn la koo xamante ne bii yoonu mu gépp xam nañu ko cër bu wér a wér la am ci yàlla am ko ci yonent bi am ko ci Serigne Touba kon bu fekkente ne bii dafa ñëw dëkk ak Serigne Mor Diarra Serigne Mor Diarra bokk ak Seexul Xadim lépp dafay mel ne Seexul Xadim rek la dëkkal te cër ba nga xamante ne bii moom la joxoon Seexul Xadim moom la jox Serigne Mor Diarra moom la jox boolem njaboot Serigne Mor Diarra te yéen ñi nga xam ne yéen i njabootam ci doxin woowu rek ngeen di dox kon Serigne bi nee na mi ngi leen di sant bu baax a baax mi ngi leen di gërëm bu baax a baax mi ngi ñaan itam ci barki Seexul Xadim ak Serigne Mor Diarra suñu borom defal leen ci ndam lu kawe njot defal leen ci ndam lu gën a rëy la ngeen ci daan am
ci barke Seexul Xadim te suñu borom nungul leen liggéey bi te barkeel leen yéen ñi nga xamante ne bii yéenay ndaw yi nga xamante ne bii itam yéenay njaboot Serigne Omar te tey bu ëllëgee lépp ci seen loxo lay mujj ngeen am xalaat bu dëgëree nii am xalaat bu rafetee nii Serigne bi nee na mi ngi leen di encouragé te di leen gën a ñaanal te di leen gën a ñaax suñu borom gën leen a sàmm te gën leen a taxaw te di leen xamal ne fii ngeen teg seen tànk rek foofu la ne ndax Serigne Touba daraam du dellu gannaaw te lépp Serigne Touba kanam la jëm gannaaw lépp Serigne Touba kanam la jëm te lépp itam ci ndaw yi lay mujj kon bu fekkente ne bi mag ñi yor nañ ko drapeau bi laalu suuf ba agsi fii ngeen téye drapeau bi di ko yëkkati bu gën a jëm kaw sëñ bi neen loolu xel seet na ci bu baax a baax xelam itam dal na ci bu baax a baax yaakaaram itam dolliku na bu baax a baax mi ngi leen di ñaanal suñu borom sàmm leen taxawu leen te yiir leen baraanam sutura tey ak ëllëg ci barke Seexul Xadim te liggéey bii nga xamante ne bi moom la Serigne Omar doon liggéeyal Serigne Touba ba am ci ngërëmul Serigne Touba loolu yàlla leen suñu borom seen wàll te kenn bañ leen ci ëllëg ci barke Seexul Xadim sant na leen bu baax a baax gërëm na leen rafetlu tam teew ngeen teew si kër Serigne Mor Diarra tey mbégteem Serigne Touba dana ci am ndax kuy liggéeyal Serigne Touba ñëw tàmbalee ko ci kër Serigne Mor Diarra na nga leer ne am nga ci ngërëmul Serigne Touba am nga ci ngërëmul Mame Mor Diarra kon yàlla ñu ko suñu borom boole séddale ñun ñëpp dañu bokk fekkewaat ko at yu bëri lool te at ñu ñëw gën a yokk gën a barkeel ci barke Seexul Xadim barke Mame Mor Diarra asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh yàgg fi loolu baax mi nga xam ne moo fi nekkal Mame Mor Diarra seet na ko ci njaboot Serigne Omar ànd koog nag ay bokki boppam muy Serigne Abdoul Ahad mi nga xam ne moo nekk xalifa Serigne Abdoul Wadoud te ku ne xam ne diggante Serigne Abdoul Wadoud ak Serigne Khalifa Diop ànd ak Serigne Mourtala Bousso ak Serigne Massamba Bousso ñooñu ak Njóobeen benn la ndax buñ nee Bousso moom nañ Njóobeen ndax dem naa màggalu Serigne Massamba Kane ni mag mu baax moo xam ne dañ faa dajee mu daal di wax ne dafa bokkoon ci dénkaane Serigne Touba yi maam Serigne Mbacke Bousso ak Serigne Omar Serigne Touba daf leen boole woon ba mu waxee loolu nag laa doon gën a fàttaliwaat kon lii sababu Serigne Mbacke Bousso yëkkati ay tànkam ànd ak Serigne Massamba Kane dem seet Serigne Omar fee ci géej gi ba waxante ak moom béy gi nga xam ne waxante nag ak moom kon benn rek lañ mën a doon kon ñi nga mbégte bu baax Serigne Massamba mu mel ne ñi ngi ànd ak njaboot Serigne Mor Diop yëpp ñii ñëpp Serigne Mor Diouf seen baat li may wax na Serigne Touba benn la amoon ci suuf jox ko Serigne Omar mooy ñii ñëpp ñoo bokk benn baay ku ne Serigne Touba moo jur sa yaay Serigne Omar moo jur sa baay daal moo jur sa maam loolee ak tawfeex la kii ñu àndal muy Baye Fall bi mooy xalifa Serigne Moustapha Diop nga xam ne sëtu Serigne Omar la waaye Serigne Moustapha Diop ci doom yi mag Serigne Omar ca la bokkoon te gis nga tey takk la xasaay bi Ibou Diop moom mi nga xam ne mi ngi ci biir gataay bi ak seen xaalis mii ak njaboot Serigne Omar mu mel ne it màggal gi culturel bi Serigne Mara ko jiite waaye ànd ak Serigne Naar Oustaz bi nga xam ne mooy secrétaire général fédération bi Serigne Cheikh Omar mii di naayib imam Serigne Khadim yi bokk ci biir culturel bi ñu ngi ziare Serigne Khadim moom Serigne Bouros ñu koy jaaree mu mel dafa am ay tomb yu génne woon ngir bu ñu ñëwee ba ci yéen ñu gaaral ci benn tomb rek ngeen waxante ko ñun donte juróomi minute la tomb boobu dafa jëmoon ci sàmm ndonal mag ñi ndax lépp loo fi gis na rek bi maanaam dog ak pas-pas moo ko jox bi maanaam ko am da ko yoroon te it nit du yaakaaral Sëñ Tuubaa wax na ko ci téere bu ñu jël ngëneel li rek daal di koy dara yàlla ña dëkkoon bàyyi ñu mujj alxuraan leeralal nanu ko zaalika fadlullaahi yu'tiihi man yashaa'u wallaahu zul fadlil aziim bi maanaam nit ku ne da ngay am pas-pasu na sa maam meloon nga mel ko boo ko melul it da nga tane sa maas te it koo fi gis ñu ngi ko naw pas-pas boobee la am bu ñu ko tàmbalee ci mboolem jullit ñi rek lay wax ndax Cheikh Ahmad At-Tijaani ya li ko jox xutbu rabbaani bi mu yor ba muy ndaw la ne woon dafa bëgg doon xutbu jamono di def ay xalwatu di beru di def lu ne ba maamam diggal ko jëral jox ko werdu Tijaani ya mu sattante moom la muy sattante moom bu ko gàttalee ci Cheikh Ahmadou Bamba sëñ yonent bi diggal na ko jëral fecc Daaru Xudoos ne ko ñetti weer wala ñeent moo tey nga doon xutbu rabbaani bi jëlal tëbal na la ko gis sa cofeel mu am dogu bëgg li mu bëgg yonent ba teg ko ca la mu koy teg sëñ Omar noonu la meloon daf ne woon daa bëgg a xettali moom moom alayhi salaatu salaam ba su borom joxoon ko sëñ Touba kon sàmm ndanal mag ñi ban nan wan yoon lan war a jaar sëñ Naar ba yàlla dimbali ñu ci ndax alxuraan nee na wala tubtilu ahmaalakum bu leen yàq seen yëf kon nag jafal ñu ci tuuti rek donte ñaari bi ñett la bu ñu noppee jox sëñ Massamba mu daal ñu ciy defal mooy commentaire ñu waajal ko bis mu yóbbal ci ñun ndax lii nuy def du fokk bubbarew ak yëgle la dem ci penc yi la ndax Serigne Saliou Mbacke wax nañ ne moo ne woon Serigne Touba ñeenti penc la Mbacke bokk na ca bokk na ca la mu wax ndax penc Mbacke yi xañ na yaatu na waaye ne li ñu wax ne wax na ko yi ci gën a rëy xam naa moom lay doon mooy Mbacke Xewar la wax ñaari Baye Fall Daaru Salaam Jóobe kon benn penc mu tuddee Mbaye morom
kon am oustaz sëñ naa moom mi mooy secrétaire général bi moo ñuy defal ci wàllu coordination yu bare bare li ko dalee ci kër borom Sam magi mag ba ci kër sëriñ Massamba Mbacké bismillahi rahmaani rahim mbokki jullit yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñu ngi nuyu sang si te di leen ziar baax waa di nuyu njabootu si Mamar gi nga xam ne moom la ñu àndal ci mboolem jëwriñ yi nga xam ne ñoo seq liggéey bi ak kilifa yi doon ànd ak jataay bi su ko defee xam naa sëñ Cheikh kaddu yi du jar muy gudd ndax sàmm ndonoy mag ñi moom du lenn lu dul ci ñaari tomb mooy ñi ko sàmm ak ñi ngi koy sàmm loolu nag dana doy ak kaddu xanaa ñu tënk ko ci la Cheikh Ahmed Mbacké Gaïndé Fatma waxoon ne wama alal xalaf illa an yasuuna asara salaf ñi nga xam ne danoo wóotu lenn waru leen lu dul ñoŋal lan wóotu te ñun li nu wóotu mooy sunu ndono te du deret du askan jukk ak pas-pas mag ñi loolu rek lan fi nekk woon mooy jëmbatal diine fas yéene caa doon dox ba am ca làq te ngërëm yanu am loolu moo leen boole woon ak Cheikhuna Ahmadul Khadim ndax ku ne xam na ne wax nga ko ci sa biiri wax sëñ Omar bi muy jànkonte ay coona di xalwatu di liggéeyal yàlla di wër wasila booba deñ na ak réer ndax moo waxal boppam ne bi muy am ñaar fukki at ak juróom toll na ci foo xam ne tolloo na ci salma siita laajal lu la neex ci diine ma laaj ma tontu kon booba deñ na ak réer te booba it wax na ne soobu woon na yoonu tasawuf ba làq ca ay màqaama waaye ñoom dafa amoon lu leen taxoon a jug mooy li taxoon a jug mbooleem yonente yi alayhi salaatu wasalaam bi leen suñu borom yabal li taxoon mu yabal leen mooy an aqimu diin wala tafarraqu fexe bay taxawal diine te bañ ak tàqalikoo sëñ Umar loolu moo ko jotale woon it mu daan def képp kum dégg ci ku baax mu wër la dem fa sëpp la am mbiram natt ko ba mu demee nag ba gis Cheikhuna Ahmadou Khadim muy xutbu rabaan yi te moom moo waxoon ne moom mooy royuwaay bi di làqukaay bi di yéeguwaay bi mu jël am mbiram jox ko mbir moomee nag ñun ñii nga xam ne ñooy ndaw ñi lanu ca waroon rek mooy pas-pas yi nga xam ne moom la mag ñooñu nekk woon ñu nekk ko te pas-pas yooyu moo ñu fi dajale tey ku ne xam ne ne naaju tàng na ku ne xam ne ne màggal gi xat na waaye sàmm ndono yi sëñ Omar li moo tax ndaw ñeeg kilifa yi ñëpp mën a jug ci suba ba léegi ñu ànd di fépp fu nu war a dem ñu dem fa ngir sàmmonteeg loolu waaye soññanteeg ci pas-pas kon ñu ngi leen di siyaarawaat bu baax a baax ndax dafa bokk ci sàmm ndonoy mag ñi sàmm kóllërey mag ñi te da ngeen a bokk ci kóllërey mag ñi kon moo tax ñu ñëw di ko fi sàmm si di ko dox siwaat di ko ndax wa awfu bil ahdi innal ahda kaana mas'uula dafa bokk ci yi nga xam ne ëllëg yawmal xiyaam suñu borom moo wax ne moo koy laajal boppam kóllëre ca la bokkoon te suñ mag ñi danoo amoon kóllëre kon kóllëre googu moom la ñoo di ko sàmm ñu ngi jégalu bu baax a baax ci kàddu yi wasalaamaaleykum wa rahmatulah. mboolem njabootu Serigne Mame Mor Anta Sali li ko dalee ci kër borom Sam magi mag ba ci kër si. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziare di wax alhamdulilahi rabbil alamin yàlla bi nga xam ne nii moom ñu dajaloon fii daaw ci waxtu wi mayaat ñu ci kattanam ñu fekki waat ko ba mën a taxawaat fii kon war nañ koo sant ko sant bu baax a baax waaye di sant yàlla mi nga xam ne tamit moo ñu boole ci liggéey bu rëy bii ndax xam nañ ne seen dox bii day duggul ci lu dul rek la Sëriñ Tuubaa waxoon na asiru maal abraari xiina asiru wa zanna al ida anni hunaka asiru kon képp koo xam ne ni yaa ngi jug di dox te jëm ci yàlla sof ko ci doxab Sëriñ Tuubaa xam nañ ne da nga àgg kon seen dox bi na leen wóor ne dox la boo xam ne nii dana àgg fa mu jëm kenn mënu ci dara su ko defee léegi biñ duggee ci Serigne Cheikh
mi nga xam ne nii moo uuf njabootu maam borom saam lim ñu wax mooy ren day mën ngeen a gën a am yaakaar ndax bi ngeen ñëwee yéen a ma fekk may xatma alquran kon liggéey bi dugal naa ko ci biir kon loolu alhamdulilahi rabbil alamin la ñuy wax su ko defee tamit jataay bi nga xam ne ni moom ngeen teew fii ci kër maam borom saam dafa am lu muy wane ndax dafay mel ne ñi yëngatu ci ay caaxaan sax ñi ngi jéem a ànd kon ñi nga xam ne ni dañoo nekk ci dëgg dañoo war a ànd waaye lii nga xam ne nii moom ngeen di def mënoon ngeen koo def ca keppaar ak Serigne Omar Diop mu mat sëkk waaye soo leen ko andee fii ci penc yi dafay wane ne dafa am loo leen nga xam ne ni moom ngeen di dëggal mooy li nga xam ne ni moo nekkoon diggante ci mag ñi ñun dañ ko war a jëmmal ni ñu koy jëmmale mooy tax jamono dafa dox ba ñu bari xàmmeetuñ waaye buñ gisee waa kër Serigne Omar Diop ñëw kër maam borom saam loolu dafay wane ne maam borom saam ak Serigne Omar Diop benn lañ ba ko jugoon jëm ci maam borom saam wóor na ne soo àggee ci kër Serigne Omar Diop doo jàll si kon loolu dañ ko war a jëmmal bu baax a baax mu nekk ay mbir yoo xam ne nii yéen a ngi koy def sax waaye xamul leen dayo ba yi nga xam ne nii moom fa la àgg Serigne Omar Diop nag li nga xam ne nii moom lañ mën a wax ci moom mooy Serigne Touba de bi mu ñëwee dafa nekkoon sa nafin bi laa dara koo xam ne nii dafa andi ay njëriñ loo xam ne nii àndul lool mu waxaat ne fa dur wala wan na foo jaay lépp lu baax jóge na fa